mbokk internet yi nga xam ni yéenay seetaan chaîne bii nga xam ne moo di NC TV ñëwaat na leen benn yoon leen di ziar leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen activé cloche bi ndax vidéo bu mu dugal ñu mën koo gaaw jot tey ñu ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo nar ci ànd ak ki nga xamante ni moo di Badara Gadiaga borom jàkkaarloo bi indi na nag xalaatam gis-gis bu yaatu ci jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck dal na nag ci ñi nga xamante ne ñoom na di waa nguur gi def na ci ay révélation Badara Gadiaga yëkkati na ay kàddu ndax Sénégal moom gis nga maanaam léegi démocratie dafay sooxe ba sax mbirum Madiambal Diagne kii na ngi doon dégg far yi dañ koo téye woon fële ci aéroport li ko waral mooy dañoo jot dafa yoroon li nga xamante ni moo di passeport diplomatique moom sax wet ne ko nee na mosu ko am kandi Badara Gadiaga la leen di jox ngeen déglu ko ci bu leen fàtte abonné jaa ngeen jëf. Vers une dictature du père. Au Sénégal, moi j'ai l'impression que depuis couple Diomaye Sonko exi au pouvoir dañu am article 80 bis article 80 lañ xamoon mais dafa am mel ne dafa am article 80 bis moo am Sénégal parce que dafa bëri ñu ñuy woo bu ñu demee ba entendre leen li ngeen wax premier ministre bi lañ leen di wax te gis nga démocratie wu Sénégal dafa am lu ñu ci xeex ba yegg si fii nit mënul wax ci àdduna ba ñu bàyyi démocratie boobu nit di ko nasaxal ak koo mënti doon dans un pays où on permet Cheikh Oumar Diagne def offense à Cheikhul Khadim def offense ci murit yépp ñu mën a comprendre muy xëy palais di fa dugg di génn réew moom waruñoo woo Bougane Gueye Dany naan ko li nga wax premier ministre lan la réew mu Cheikh Oumar Diagne di def offense à Cheikhul Khadim di xëy palais réew moom kenn waru faa wax offense au premier ministre warul am te article 80 bis mënul am Sénégal aussi mënul tendre vers une dictature du PM du premier ministre mënul nekk cette démocratie bi ñu koy xeex Ousmane Sonko amagul woon engagement politique mi ngi woon bureau impôt et domaine toog taal climat moment boobu man maa ngi taxaw Daniel Brottier dóor ci table yi yooxu ñu jàpp malal mi dugal ci mbalka mi jàpp caat di diri cette démocratie bi nga xam ni 2011 bi ñuy ñàkkante ñun loolu tey mu defaat ay fukki at ëpp ko ci kanam dafa am sentinelle yoo xamante ni dañoo pare pour taxaw démocratie boobu moo leen gënal seen bakket te nit mënu leen cee intimider nit mënu leen cee tiital mu laal ñaari nit yoo xam ni mujjee laal nii mujj parce que njëkkoon na muy Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck kenn ki di opposant politique di chef d'entreprise keneen ki di journaliste kii patron de presse la kii di journaliste ñooñu boo leen laalee dama ko tuddee ni pomme de terre wala pataas bu tàng lay nekk sa gémmiñ bu yàggee sa gémmiñ lakk saw làmmiñ boo ko jàllalee mu xotti sa boli boo ko yàbbee yàbbi dafa ñaaw te mujj nañ koo yàbbi parce que boo laalee quelqu'un comme Cheikh Yérim que je connais muy suma grand kooku balaa moo servir Sénégal à l'échelle internationale la njëkk a liggéey parce que Jeune Afrique la Cheikh Yérim njëkk a liggéey ci wàllu presse avant loolu Nations Unies la nekkoon PNUD la newoon ñu décroché fu ko mu bind spectre bu échec bu Afrique bind loolu produire ko Bachir Ben Yahmed woo ko Jeune Afrique pour recruter ko muy boroom xam-xam bu yàgga dem fu nekk ci àdduna bi di def ay reportage liggéey ak ay chef d'état yu bari mën na la neex mën na la bañ a neex mais boroom xam-xam la journaliste la boo xam ni reconnu en Afrique bi nga ko laalee loo seetlu RFI Reporters sans frontières mais UIG Union internationale des journalistes àdduna moo bindandoo pour yëglu ni droit yi ak liberté yi ñu ngi koy laal Sénégal CAP fii Sénégal CAP bind société civile bi ku ci nekk réagir waa mais Bougane Gueye Dany ay centaines de Sénégalais la employé ñuy liggéey muy un opposant am droit wax xalaatam Ousmane Sonko moom mën a utiliser baat yoo xam ne man duma ci jaaraat man baat yooyu maa ngi analyser depuis ay at mais man am na wax yoo xam ne mosuma toog fii wax ko mais Ousmane Sonko muy utiliser baat yoo xam ne buñ ko delloo moom mu metti ko loolu c'est extrêmement grave di maanaam tu aimes insulter et tu n'aimes pas qu'on t'insulte kilifa dafay tàmbalee di wax kaddu yu rafet bu bañee ñu ko koy delloo des chiffres falsifiés des chiffres erronés bokkul ak nga tiim ay kilifa ni leen vous êtes des menteurs vous avez menti waaye léegi bu keneen ki génnee waxaat la menteur yow mais baat bi ci olof gën a ñaaw yaa ko wax ce sont tes mots lañ lay retourner boo bañee kàllaama yooyu di dellu ci yow no bul di utiliser kàllaama yooyu cette démocratie nag benn mbir rek il faut ñu xam ko mooy nit moo mënul a wax
ba nit ñi arrière ci démocratie bu Sénégal dafa am bis boo xamante ni fii 9 morts moo am Malal yaa ngi toog foofu maa ngi toog fii fekk Bouba voyage man lañ njëkk a jox kàddu ma ni tey dëkk bi jaxasoo na 9 morts waaye bu ay char amoon ma jaar ci kanamu char yi ñëw toog fii ndax Bassirou Diomaye Faye bi nekk président Sénégal tey pourquoi ma kontaan ci seen réaction man Alioune Sané ak ñeneen Chaka ginnaaw Chaka amoon ngeen fa ay bureau yéen waa Y'en a marre man Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye mi ministre tey Alioune Sané ak ñeneen fa lañ doon réunion wee tudde ko aar li ñu bokk di xeexal Sénégal di xeexal démocratie Sénégal ngeen nekk tey pouvoir Badara Gadiaga toog nekk sentinelle Alioune Sané doon ko caat doon ko keneen doon ko ñooñu mënoo ni ñu doon ànd ak yow ngeen di xeex di mëne combat mënoo wax ba ñooñu duñu mëne les combats te les libertés liñ nekk di ci tënk en 6 mois dafa bari mais seetlu ngeen ñaata manifestation lañu autorisé wul mais atel déposé na manifestation di ñi opposition presque ñu bari ñu bañ taximaan yi nee nañ dañuy manifester dañoo am sax ñoo xam dañ leen a jàpp ci taximaan yi tëj leen ñu fanaan fa ba guddi ñu téye seeni taxi marchand ambulant yi nee nañu dañuy manifester ñu bañ jakartamaan yi nee nañ dañuy manifester ñu bañ en 6 mois liñ fi bañ ci manifestation kenn xamul nu mu toll mais suñu grand Madiambal Diagne dama ko déglu tey dem ba ay rapport di voyager mosoo gérer dara lu concerné état ñu ni la passeport diplomatique boo amul ci lim ñu wax moom nee na amu ko boo amul boo ko indiwul doo voyager mun leen amuma ko ñu tere ko voyager tere ay nit yoo xam ni nee nga leen da nga leen tere voyager te joxoo leen benn këyit mais gis nga cette démocratie là dafa am lum ñu jaraloon ñu toog xeex comme nit ñooñu yàgg xeex pour la démocratie du ñu arrière maral 2011 bi ñuy jàpp maak yow ki doon ministre de la justice tey moo doon procureur muy Ousmane Diagne ba tey mi ngi doon ministre de la justice kon mi ngi ci carrière justice am de waaye ba tey ñun sentinelle ñi ngi koy doon pour le Sénégal ni mu constant we la ñu constant we ces gens là li ñu Sénégal jaral man bi ma génnee Rebeuss ci même bis bi campagne électorale 2012 man ci lañ ma bàyyi ci biir campagne bi ma génnee ci même bis bi damaa dem defi meeting ci bis bi laa la wax donc la démocratie au Sénégal dafa am loo xamante ni moom lañ ko jëndee te nit ñi duñ ci reculer li may conseiller képp ku nekk ci nguur gi fa laay terminer mooy woyofal bi mi ngi rouge fépp mi ngi sonné foo romb sax dañ la naan Badara li nga wax ci woyofal bi bërki démb yaag buuba billaay gën leen a wax loolu nit ñi sénégalais yi woyofal bi tintet bi seen bopp bi la ne ak rouge bi bu loolu jàllee billaay xam nga dañoo wax ceeb ak diw mais gis nga jën yi Ousmane Sonko ni woon day wàcc ñëw ba ci kii bi da ngeen koy sax mujj maye te lu jën rek li muy jar gis nga le président ak le pays bi yooyu la ñu war a eggee ci ñoom. te lu jën mooy. mooy non tëll mooy buñ daggee jën bi. morceau biñ lay jox. xam nga day cher pour nga jënd lépp. non pour man tëll catégorie la jën la quoi. non malal tëllu jën baa ngi cher. pomme de terre gi cher. soble si cher. café Touba sax dafa yokk. mais tëll moom waaw tëll. waaw ku ko xam rek doxaan kat nga ko. Et on change de sujet. Malal vraiment.